mais Ama d'autre part tamit dañ koy comprendre parce que dafa amoon blessure en plus mu toog 5 ans di xaar benn mbër mu tardel ko ci lu bari combat mu Modou Lo bu waroon na ko bàyyi uti jiwaat leneen di dabu ba Modou Lo tane ñëw mais dafa toog di xaar Modou Lo di entraîner en même temps moom mu nekk ci yoo xamante ni dugg génn bàyyeeku ba combat bi ba muy ñëw dafa brusque dafa bett waaw loo fa def rek da ngay gaañu te looloo gën a empiré waat blessure am ndax moom Modou Lo bi doon na force yoo xamante ni mu créé waat ko yeneen blessure ay nerf sciatique mu war koo dem opéré ji nga ñëw bëree ko ba pare dem opéré ji wérul nga jëlaat beneen avance mais pendant tout ce temps l'écurie Falaye Baldé et le staff de Ama Baldé ban rôle lañ ci am parce que man dégg na xam naa ci lu bari mais boo gisee ma laaj la question bi c'est juste que pour ñiy seetaan le staff de Ama Baldé dans tout ça gis nga ban looloo tax duñ mën a jiwoog man waaw parce que dama leen di wax lu leer combat ak Ama ak Modou Lo ba mu njëkkee taxaw tak le 5 novembre boobu ñu njëkkoon taxaw avant ñu koy doxal 5 ans dañoo créer AG suma juumul ne dañuy créer benn président yooyu noonu boobu maa ngi gën a nekk xale de mais dama osé jël parole ne leen def ngeen lu musta am ci équipe bi parce que AG yaakaar naa ni c'est la première fois man ma koy assister fii su nekkee écurie Falaye moo leen tax a jóg pour écurie Falaye am benn organisation am président trésorier comme secrétariat yooyu noonu ñëw leen dal leen ak jàmm mais su nekkee Ama ak Modou Lo moo leen fi tax a ñëw da ngeen di gaaw a dem te boobu ba ma koy wax sax yëpp xewul woon te ba ma ko waxee ba pare am na ñoo xamante ne ñu ngi ma doon wax yaa fi gën a nekk xale am na yoo xamante ne waroo koo wax te tey sama wax jaa ngi nii looy wax écurie Falaye xam nga lan nga wax amuñu organisation